ñu dal suñu kaw ñun ñoy parti bo xamné su doon xalé la dafa judd rek dox jangul tok jangul ram parti bu deug du 2014 2015 gi dal sa kaw 2016 ñu dakk la sa liggéey nonu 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 ba fi mujjé ñun soxla wuñu état de grâce ñi wax ay état de grâce jox ba bientôt terminé c'est terminé dedet na bar kuy opposé wu rek gënal ñun soxla wuñu état de grâce lolu mbirum tapet la ñun xamuñu lolu ñun cioki lañu xam dans le bon sens du terme nak duñu togn kenn kenn musuñu gis ñu togn waye kuñu togn fekkuñu fi lolu lañu xam te rew mi non lañ koy yoré moy ku bëgg opposé wu bu moran nga commencer sax bala prestation de serment président Diomaye ndax ñom seeni opposition yëngaluñu opposition saga meek egidem ñun yoy yëngaluñu opposition bo xam suba ba ngon jot sa yaakar yep moy kañ la problème di am digënté Diomaye ak Sonko ñoñu yëngaluñu ñun dañuy teud nelaw de ces deux opposition bo xamné ñay tenor yi kenn ñamu wu ci genn wax waye da ngay dem fay nit ne ko jugal wax ñoñu nak ñoy les agneaux du sacrifice ndax ñi ñey naan ñi ñi fay naan lañ jog leen wax lañ leen xamé moy xasté ak saga nañu xasté nañu saga et puis dama japp ni ñen ñi dañoo dayo gëmu dañoo gëmu gul nekk ñom nekkatuñu pouvoir quoi top ci nit di saga di saga di saga mu muñ ba ñew ñu jox ko doole nga dama saga aywa te kuñ ci ne ñuuj nak do gis gaay avocat sax do ko gis gaay mu ñu waxe xade ñi lima ne ben lacrymogène la gaay xaj ñent sanni len ñu soñ ñom ñep mbir maangi ni nun